salminandu l'islam e bismiangu l'islam. Ceerno Alassane nee na ñu ngi nuyu sëriñ bi nuyuwu lislaam di ko tamit wax yegg si ci yeggu lislaam. salmindemo e bismadema ko salminde halife men on ceerno Basiru Tall ayyadahullah wa nasarahu yo Allah sellinmo wallam ɓoynamo kadi e jeese men. nee na nuyu ko tamit te ne ko tamit bismillah dafa mel ni nuyu rek suñu xalif Ceerno Basiru Tall di ko ñaanal yàlla yal na ko yàlla yokk wër yokk ko leer yokk ko tamit fan yu gudd. sabu ceerno Basiru wi ko kanko woni koolaɗo mum ko kañum woni ceerno nuuru ne ko kañum woni ceerno Basiru. nee na parce que Ceerno Basiru nee na moom mooy nuuru tamit moom mooy sëriñ Basiru. bismade ceerno Basiru Tall e salminde ɗum ko salminde Cheikh Oumar Fouti e bismade ɗum. nee na nuyu Ceerno Basiru Tall ak ne ko bisimilla dafa nekk rek dafa mel ni nuyu rek ak ne bisimilla Cheikh Oumar Fouti. matta'ana Allahu bi barakatihi yo Allah naf ene barke makko. nee na yal nañu yàlla yokk ci barkeem. sabu dartude barke makko ko ɗum renndinen ɗo ɗum dillini kadi kala ko dillata ko fof. seet barkeem tamit loolu moo ñu fi boole moom moo ñu fi indi ñun ñëpp te loolu mooy tamit lu nga xamante ni ci la ñuy yëngatu. so bismima Cheikh Oumar Fouti noon en bismima l'islam fof. kadi Afrique fof. bu ñu dalalee Cheikh Oumar Fouti nag moom mooy dalal nañ l'islam yëpp dalal nañ tamit Afrique yëpp. par ce que l'islam so tawino ko daaba ko kanko woni moteur o. nee na bu nekkee l'islam ab oto la moom mooy moteur bi moom Cheikh Oumar Fouti yu. ɗum noon bismade ko bismade l'islam fof e bismade Afrique fof walla bismade aduna o fof. dalal ko nag moom mooy dalal l'islam yëpp dalal Afrique yëpp dalal aduna bi yëpp. ko heddi ko noon ko siftinde en tan yo en ballitor deƴƴude e deejde e hettade. mu ne lu des li nag moom mooy rek di fàttali mbokk yi nañu dimbalantoo dal toog ak dégloo. surtout kat si yimɓe jooɗiɓe yeeso halifa mo kormi. surtout nag bu nit ñi nekkee ci wetu xalif bi nga xamante ne bi xalif bu ñu sopp la. sabu baaba awudu billahi mina cheytan rajimi jomiraɗo wi ko la tajalu du'a rasuli ko rewanno hen woto mbaɗɗe gollindiral men e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam hono no gollindiral gooto e mon ni walla hakkude mon. nee na borom bi def ne bu ñu def liggéey ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wala woto mbaɗe noon. bu ñu def noonu loolu baaxut. ɗum noon haɗantene nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nawri anduɓe ɓe nawri waliyaɓe ɓe nawri jiyaɓe Allah ɓe. mu ne loolu nag yemul rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yóbbu na wàlli yi yóbbu na nit ñi nga xamante ne nit ci yàlla lañ yóbbu na tamit sëriñ si. sabu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi al ulama warisatul anbiya. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñu xam ñi kat ñoom ñoo doon maanaam yonent yi fii ci suuf. ulama ummati ka anbiya bani israil. nee na bi dañu lamgol hen goto fof ene foti annabi bani israil. nee na yonent bi nee na ñi nga xamante ne dañoo xam ci samay nit ñooñu kat ku ci nekk rek toll nag bani israila. ɗum noon ɓaade jolɗen ɗo koye yeeso halifa o ene moƴƴi kettoɗen deƴƴen ndeeƴen. mu ne looloo tax nag comme que dañ fay toog jàkkaarloo xalifa bi dañoo war a toog dégloo ak yem. ndel kadi eɗen naftoo. ndax ñu mën a njëriñoo. ɗum noon en calmini wanndiraaɓe fof en jaarni ɗumen en mbii ɗumen bisimilla. moo tax ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen tamit jaajëfal di leen wax tamit bismillah. denndaangal hoddiiɓe men e daayiraaji gonɗi ɗo tawtoraaji ɗo ene jonde fof en bisimilla ɗumen en calmini ɗumen. nuyu nañu dëkkandoo yëpp nuyu nañu tamit daayira yi nga xamante ne bi teew nañ fii ci jataay bii. wanndiraaɓe men ɗum wiide nokkuji goɗɗuɗi wayni Bergamo en e ko nanndi heen Kermona en kamɓe fof en mbii bisimilla. suñu mbokk yi nga xamante ne bi dañoo jóge fu sori lu mel ni ay Bergamo ak Cremona ñoom ñëpp nuyu nañ leen ñu ngi leen di wax tamit bismillah. bismango noon en jogii ɗo fuɗɗi ko lalaaɗo haaji. mu ne nag dal teral bi nag am na fu mu commencé mais amul fu mu yem. te fof kadi artat ke juuɗi ceerno Nour mo ngannduɗaa o hannde kala ko dilli walla kala ko dañaa kanko woni sababu o. mu ne lépp nag dafay ñib si rek ci ay loxoy Ceerno Nour bi nga xamante ne bi lépp lu ñu am tey rek wala lépp li nga xam ne ñu ngi koy mëbal rek moom mooy sababu bi moom mooy sabab bi. ɗum waɗi geɗe ɗe fof en ngartiri ɗum e juuɗe makko ko kanko jogii si yamiroode kanko yamiroo so tawii waawi wonde fof e juuɗe makko woni. mu ne moo tax mbir yëpp tegaat nañ ko ci loxam bu nekkee am na loo xamante nañ koy digal moom mooy digal bu nekkee am na li nga xamante ni dañ ko war a def moom ci moom lay jógee. so wii eeyen so wii alaa ko alaa. nee na bu ne waaw waaw la bu ne déet déet la. koɗo joofi fof kadi ko
joxoon mu ne lépp lu mu joxoñ rek tamit foofu la ɗum noon ko bismanga tan wonno mu ne nag dañoo bëggoon rek dalal mbokk yi e salminama nuyoo heddi ko en gartide juuɗe makko anne kadi kalna en holko woni yeeso men programme o holko puɗɗortoɗen en holko rewaɗen e holko gaynirten mu ne lu des li nag moom Thierno Nourou teg nañ ko ci loxam léegi nag ñu wax leen programme bi fan la ñuy commencé ak fan lañ bëgg a yem tey parce que ñun ñëpp xam nañ ne tey aljuma la suba samedi la incha allahu rabbi te xam nañ lan moo ñuy xaar samedi mais nag comme nuñ ko waxee woon rek samedi bi tey lay commencé aljuma bii ci ngoon incha allahu rabbi ñu jëmale ko samedi ba minuit. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. waaw kay waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu donc kii doon wax moom mooy Thierno Alassane Niang moom mooy ki nga xamante ne kii moom mooy vice président Rendo bu Vicenza tamit doon mag yi nga xamante ne mooy magu taalibe yi fii moom ak Thierno Bassirou Bari ci Vicenza donc lépp li nga xamante ne li dañ koy def di ko mëbët di ko dox ci wàllu diine ci wàllu taalibe ñoom ñooy ko jiite fii ci Vicenza donc Thierno Alassane ñu ngi lay ñaanal yow tamit yow sax mbokk ak ñi nga xamante ni yéen a bokk liggéey bi yal na leen yàlla dëgëral taxawaay bi yaa barki salatul fatih Thierno Kongol Artema. bismillah eyyi donc ceerno wi dokken président Rendo Bergamo o ari o mon ɗo e saale ceerno Abou Kane o kankone o salmina on ɗon saaha noon gartane ceerno moom mi kanko oɗo kanko haalduno e ceerno Bachir e téléphone donc ceerno Bachir ceerno Nourou nene nañu jox président Rendo Bergamo mu ngi fi toog ci salle bi mooy Abou Kane moom tamit mu nuyoo mu dalal mbokk yi moom moo waxoon ak Thierno Bassirou dimanche bi passé bu koy Thierno Bassirou di ne bu koy jox message bi nga xamante ni man duma ko wax ci gémmiñam lay jóg incha allahu rabbi donc Thierno Abou bismillah ma أعوذ بالله من السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله وعلى آله وأصحابه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بندرابي جولبي بندرابي Vicenza bandiraɓe diaspora kala to rendo wawi wonde e baba aduna e fof baba adama e fof o salminama on juurama ceerno Abou Kane Bergamo nene mu ngi leen di leen yëpp di nuyu mbooloo bu teew yëpp te tamit di leen ñaanal di leen wax tamit bismillah leen ci saal bi eɗen ƴetta calminali men eɗen ƴetta calminali men haala moƴƴa eyyi eɗen ƴetta calminali men teddude poyendume junngo ceerno men ceerno Nourou Cheikh Oumar nee na ñu ngi jël suñu nuyoo ngeen a diis di ko jox di ko teg ci loxo ceerno Nourou Cheikh Oumar o yettinen ɗum ceerno men ceerno Bachir khalifa Cheikh Oumar mu yeggali ñu ko ci ay loxo ci suñu sëriñ suñu khalifa ceerno Bachir eyyi ko yettude Allah en mbiye alhamdoulillahi rabbil alamin nee na sant yàlla la te dellu di wax alhamdulillahi rabbil alamin ko ganduɗa eɗen coynoto ɗum lebbi li nga xamante ne dañ ko doon saytu ay weer ak ay weer eɗen pewja ñuy fexe ha hande en jettima e oɗo ñalawma ba tey ñu yegg ci bés bii eɗen ñaago Allah yallahu rabbil alamin ceerno mu ànd ak nag ak ay tiyaaba ak barke sëriñ bi eyyi ko weltanade tan Vicenza naaɓe nee na bégee rek waa ko ɗum addande en ceerno Bachir mooy indil ñu ceerno Bachir anniye makko ɗum ɗo wonno anniye makko mu ne loolu kat moo nekkoon vraiment ay bëbatam ko ɗum o haali ɗum o yeehi ɗum o gol Nourou Cheikh Oumar
e taweede kadi banndiraaɓe bergamonaaɓe fof su fekkee tamit mbokku Bergamo yëpp e kadi en tintini kadi banndiraaɓe men Vicençanaɓe mu ne yëgal nañ tamit suñuy mbokk Vicenza e gardugal ceerno Alassane Niang ci jiitu Serigne Alassane Niang e président Abou Yaya Niang ñaan Ceerno Nourou nekkoo moom kat bu gën a wax ak mbooloo bi yëpp ak xale yëpp sabu ɗum ceerno Nourou waɗi fodde mum haa timmi mu ne lu tax loolu parce que Ceerno Nourou kat def na lépp li nga xamante ne ko waroon def e hollimo programme o no yuɓɓiri ni fof o yii o weltima koye makko woni booba nag mu ne bu nekkee kat ngantu am na dégg nañu nangu nañ o wi noon kanko mu ne nag moom Ceerno Bachir kanko woni ceerno Nourou moom mooy Ceerno Nourou Nourou woni kanko Nourou moom mooy Ceerno Bachir o wi son teddini ɓesgu Cheikh Oumar nee na kat nga xamante ne boo xamante ne ni kat sikke ala neɗɗo ko wayi tan kono nulaɗo makko mo nulaɗo ko noon tan wayi te ci sàkk amul nit ki moom dafay doo rek nga xamante ne moom moo ko yónni te enen hay sinno tan ko ceerno Nourou arno tan enen yoni en oye kala garɗo ɗo e oɗo diwan e mu ne képp ku nga xamante ne ki ñëw nga ci diwaan bii ak Italie yëpp te taw ko tanum Cheikh Oumar enen ko yen jaggu hen ha tiiɗa mu ne Ceerno Nourou mi lu mu indi li lañ ko téye ba mu dëgër ko ɓamtare leñol men nee na lii kat vraiment soppale ko suñuy ñoom ñëpp ɓamtare diine men mu ne soppale ko suñuy diine la e ɓesgu menen ak suñuy njaboot e ko mbawen dañde référence mo ganduɗa sukaɓe men ene mbawi janggo e jaam andude holmo ganduɗa ko on mo dewaten mu ne ñu am référence bi nga xamante ne ni suñuy doomi tamit suñu xale am référence ba xam ëllëgee ci suba ñan la ñuy topp ko wayno Cheikh Oumar en ko ɓen ko référence ɓe ganduɗa hen ko ɓen tan